أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التوبة bokk ci saar yi wàcce Madina, bokk ci li mujj wàcc ci alquraanul karim. xadiisu albara ibnu azib ci saxiixul buxaari dafa wax ne saar wi mujj wàcc ci alquraan mooy suuratu baraa. ibnu kasir ci tafsirul quraanil azim dafa wax ne saar waa ngi wàcc bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee ko xaswatu Tabuk, maanaam njëlbeenu saar wi mi ngi wàcc jamono jooju yonentu bàyyee ko xaswatu Tabuk. danañ ñëw ci xaswatu Tabuk ci biir saar wi insha allah. jamono ji muy wàcc nag fekk na lu bari ca saxaaba ya yonent bi digal leen ñu dem Màkka di xaj ci njiitul Seydina Abu Bakar mu doon seen njiit ngir jàngal leen wan leen nañuy xaje. bi saar wi wàccee yonent bi jàngal ko Seydina Ali ibn Abi Talib, jox ko ndigal mu dabi leen jottali leen saar wi. saar la woo xam ne li muy jàngale comme saari Madina yi ay tashri'at yoonal ay atte, jàngal jullit ñi naka la ñuy jëflante ak mushrikuuna yeeg ahlul kitaab, xeeti yéefér yépp. leeralit lu bari ci lu nit ñi doon nëbbu, rawatina munaafiquun yi nekkoon ci biir jullit ñi. saar wi gàcceel na leen, jàngale seeni melokaan bam leer, daanaka xaw na leen a laal ba benn naafeq nëbbootul. turu saar wi ay tur yu bari la. am na ci mufassiruun yi ñu wax ne saar wi am na fukki tur ak ñeent. li ci gën a siiw mooy suuratu tawba wala suuratu baraa, waaye am na al mubaxsira, dañ koy tuddee al mubaxsira, di ko tuddee it al muqashqisha, di ko tuddee al musharrida, suuratu al mu'ziya, al faadixa. mu'ziya mooy aji gàcceel, ndax saar wi dafa gàcceel yéefar yeeg seeni mbir ak seenu mën a wor, gàcceel naafiq yi, jàngale seen melokaan bam leer, wuññi seeni mbóot. moo waral bokk ci tur yi al mu'ziya wala al faadixa, al musira, al xaafira, al munakkila, al mudamdima. bokk na ci turam yi gën a siiwit suratul azab muy saaru mbugal. li waral suratu tawba tur woowu mu gën a siiwe nag ndax yàlla da cee nangul tuub jullit ni, waaye yeneen tur yi ci des yàpp dafa dellu ca nim def naafeq yaag nam def yéefér ya, tasaare seen mbir, wuññi seeni mbóot, gàcceel leen, weer lañ doon nëbbu, métital leen, dàq leen, xalag leen. moo waral tur yooyu yépp. saar la woo xam ne mi ngi toll ci téeméeri aaya ak ñaar fukk ak juróom-ñeent. ni ñu ko waxee lim jàngale dafa fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ak yahud ya ba signé woon ak ñoom ay kóllëre. yahud ya war firi kóllëre ya, naka noonu mushrikuun yi ak ahlul kitaab mooy yahud ak nasaraan. saar wi jàngal jullit ñi naka la ñuy jëflante kuréel yooyu yépp, feeñal naafeq yi bu baax a baax. feeñal na naafiq yi feeñal gu toll ni sayyiduna Xudayfa ibnul Yamaan dafa wax ne innakum tusammuunaha suurata tawba wa innama hiya suuratul azab. yéena koy tuddee suuratu tawba waaye suuratul azab la. azab mooy mbugal, tawba di tuub ngir tuub gim nangul way gëm yi, suuratul azab ngir mbugal mbugal naafiq yi ci gàcceel leen, weer leen. wallahi ma tarakat ahadan min al munafiqina illa naalat minhu. saar wi bàyyiwul kenn ci naafiq yi lu dul wax na ci mbiram. loolu moo tax saar wi amul bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeen gi comme ni mu amee ci yeneen bopp saari alquran yépp. ibnu abbas bu dee riwaaye bi wér na radiallahu anhuma dafa wax ne maa laaj Ali ibn Abi Talib lu tax binduñ bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu suratu tawba. mu ne bismillahi rahmaani rahim
amaan la te baraa dafa wàcc ci as-sayf na jullit ñi yëkkati seen jaasi jël seen gànnaay xeex ak yéeféer yooyu ñu doon signeel kóllëre tañ leen di war jamono ju nekk. Sufyaan ibnu Uyayna kenn ci boroom xam-xam yi nee na saar wi amul bismillaahi rahmaani rahiim ci njëlbeen gi ngir bismillaahi rahmaani rahiim daal làmboo yërmande te saar wi dafa wàcc ci digle xeex leeral kóllëre gu fireeku jàngale noon gi yéeféer yi noonoog jullit ñi ak ni ñu war a noonoog ñoom war a xeex ak ñoom loolu mooy li ëpp ci li saar wi wax ci naafiq yi it wax yu tar moo waral soxlawul bismillaahi rahmaani rahiim loolu nag gis-gis la ak déggin waaye bu dee loolu am na ci alquran saar yoo xam ne la ñuy wax lu mett la ca turé sax la njëkk a feeñee ay suratul kaafiruun suratul munaafiquun suratul masad te teewul yépp am nañ bismillaahi rahmaani rahiim moo tax am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne xikma lu tax amul basmala mooy mook saar wi ko jiitu dañ leen a jàppee benn maanaam mook lan faal benn saar lañ. alquran bul fàtt ne dafa am lu ñu tuddee as-sab'u tiwaal mooy saar yu gudd lool tàmbalee ci suratul baqara ali imran nisa maida lan'am la'raf lanfaal ak tawba lanfaal ak tawba buñ àndee dañuy doon saar wu gudd ànd ak saar yële di as-sab'u tiwaal. wala kulli xaalin ba saxaaba yi di njëkk bind alquran di ko dajale bind kaamil ba mat njëlbeenu saar wu ne ñu bind ca bismillahi rahmaani rahim ci bopp taw ba moom binduñ ci bismillahi rahmaani rahim ndax moog lan faal dañuy benn saar waaye nga xamit ne moom mi ngi bokk ci li mujj wàcc ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanam yu mujj atum juróom-ñeent ca gàddaay waaye sóoratu lan faal moom mi ngi wàcc ca njëlbeenu gàddaay ga bokk na ci lañ njëkk a wàccee Madina di wax ca badar moom nga xam ne mi ngi xewoon ca atum ñaareel ma kon seenu wàccee sore na. borom bi njëlbeenoo saar wi baraatum min allahi wa rasulihi ila alladina aahadtum min al mushrikin baraatun lii ak set la ak dañ la ak bàyyi gu leer naññ la minallahi bàyyi ko ci yàlla wa rasulihi ak yonentam bi ilal ladina jëm ci mboolem ña nga xam ne aahadtum kóllëre wante ngoon ak ñoom minal mushrikina ci way bokkaale yi. arab yi dañoo firi woon kóllëre yiñ doon fas ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam buñ néewee doole rek dañuy dellu ca kóllëre ga waaye buñ yaakaare ne am nañ doole wala jekku nañ dañuy firi kóllëre ga yàlla wàccee saar wi digal yonent bi ak jullit ñi ñu sànni mbooleem kuréel ya ñu sànni mbooleem kuréel yooyu kóllëre yiñ si ñëwoon ak ñoom ci jamono joo xam ne Abu Bakrin ma nga dem Makka ànd ak mbooloom jullit mi nekk amir alal xaj di jàngal ak di wan nit ñi manasikul xaj waaye saar wi wàcc seen ginnaaw yonent bi jàngal ko aliyun ibn abi talib digal ko mu dabi leen dem jàngal leen saar wi moo tax Seydina Ali moom demee jàngal leen saar wi woote na nit ñi déglu ko mu jàngal leen ñeent bokk na ci li saar wi jàngale néegu bi yàlla bii al baytul xaraam muy kaaba gi gannaaw at mi mushrik bu mu fi jegeete si yéeféer yi ak way bokkaale yi amatuñ benn cër amatuñ benn xaq ci kaaba gi léegi mbirum yàlla la sirfan lil islaam wal muslimin allah yaqruba al bayt al xaraama ba'da al aami mushrik ñaareel bi lu xewoon la dañ daan wër kaaba ga fekk dañoo rafle waaw ñoom lañ nekkoon ca aljaahiliyaak sori ak njubak teewul kaaba gi dafa doonoon luñ warmaal luñ bàyyi xel di ca doxee seen xalaat mu yóbbee leen ay njuumte yu bari bokk na ci njuumte yooye bu ñuy wër kaaba ga dañuy summeeku seen awra di feeñ ngir lan dañuy ragal sol yére yoo xam ne lewut leen di ko wëree néegu bi yàlla bu sell bi bokk ci li saar wi tere Seydina Ali jot li ko mbooloo ma bu kenn wërati kaaba gi fekk mi ngi rafle saar wi it wax lu leer ne aljana xéewalug yàlla la goo xam ne ñim ko dencal
mooy jullit ñi wuy si wooteem bii gëm ko ku dul jullit deewut ci lislaam du dugg aljanna gannaaw bi yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àddunay tukki la njëkk yonentu di ñëw yonentu bu ne ak jamonoom lam nekkoon loola mooy lislaam ña ca nekkoon ñoom it ñooy way texee ñooy ñi dem aljana ëllëg ña ca yàlla nangul jullit ñi it noonu ñeenteel bi mooy képp ko amoon kóllëre gum si ñëwoon ak yonent bi jëm àpp sàngam loola konteetul léegi yàlla joxe na àpp boo xam ne ci la kóllëre yàpp di yem loolu la borom bi ubbee saar wi ne baraatun ak daje ngi nii minallahi tukkee ci yàlla wa rasulihi ak yonentam ba ilal ladina jëm ca mbooleem kuréeli yéeféer ya nga xam ne ahadtum kóllëre wante nga ak ñoom wala kóllëre wante ngeen ak ñoom minal mushrikin ci way bokkaale yi way bokkaale yooyu nag nañ leen boyal seetaan leen ñu yilif seen bopp fu ñu bëgg a dem lu mat ñeenti weer fala ab ba yem fa siixu siyaaxa leen dox leen dem fu leen neex fil ardi ci suuf arbaata ashhurin ñeenti weer waaye wa'lamu xam leen annakum naka yéen xayru mu'jizillaahi nekku leen di way lottal yàlla wa anna allaha xam leen ne yàlla mu'zil kaafiriina aji gàcceel yéefér yi la ñeenti weer booy leen dem fu ngeen bëgg a dem kenn du leen laal kenn du leen songu benn jullit du leen def ab safaan waaye nag na leen wóor ne mënu leen a rëcc yàlla bés bu leen nammee mbugal leen lu mu leen bëgg a teg leen ko doonte may na leen àpp bi ngeen nekk ci seeni pexe dem fu ngeen bëgg a dem mënu leen a raw mënu leen a lottal yàlla xam leen it ne yàgg yàlla day gàcceel ñiy weddi diineem ji daf leen di gàcceel bu dee ci àdduna danañ xeex ak ñoom rey ñi jàpp ñi def leen ay jaam ëllëg yowmal xiyaamati dana leen gàcceel ci mbugal mu tar borom bi tekki ne wa adhaanun ab yëgle yéene ju rëy adhaan day firi noddu day yëgle di yéene lu rëy di woote jëmee ci julli bépp kàddu ngoo xam ne nit a nga koy yëkkati ngir am xabaar bu muy jàllale xabaar yi jëm ca nopp yi ñu war koo déglu loolu adhaan la bàyyi ko ci uznun gi firi nopp wa adhaanun kon déclaré ngi nii boo xam ne minallahi wa rasulihi mi ngi tukkee ci yàlla ak yonentam bi jëm fan ilan naasi jëm ci nit ñépp bàyyiwul kenn di gën a wane lislaam ak aalamiyaam ak umumiyaam diine la ju jëm ci àdduna yàpp diine ju matale ñépp yowmal xaj te mooy ci bésub xaj al akbari ba gën a mag muy yawmu naxri bésub fukkeel ci weeru tabaski nga xam ne ci lañuy def tawaaful ifaada ci la leen di yàlla déclaré anna allaha naka yàlla bariwun aji dañ la ba set minal mushrikiina ci yéeféer yi way bokkaale yi wa rasuluhu yonentam biit bari'un minal mushrikiin anna allaha xabaru anna ji mooy bari'un minal mushrikiin wa rasuluhu yonentam biit bari'un minal mushrikiin benn waaye doon jàng alquran ba mu jàngee wa adhaanun min allahi wa rasulihi ila nnaasi yowma alxajji al akbari anna allaha bari'un min almushrikina wa rasulihi benn araabi yu dégg ko ne ko déedéet te loolu wax ji du jub waa day am maanaa mu juunu mooy yàlla dañ na ci way bokkaale yi dañ na ci ab yonentam loolu mënta nekk kon lu fi nekk mooy wa'lamu anna allaha wala wa adhaanun min allahi wa rasulihi ila nnaasi yowma alxajji al akbari anna allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu yonentam bi it bari'un min almushrikin muy mubtada xabar ju ñuy natle fa in tubtum bu ngeen tuubee wuy ji woote bi yàlla bi génn ci lëndëmi kéeféer fa huwa xayrun lakum moo gën ci yéen de waaye wa in tawallaytum bu ngeen dëddoo bëgg a continuer ci kéeféer googu di dund ci lëndëm googu ba wan gannaaw woote bi yàlla bi fa'lamu xam leen annakum naka yéen xayru mu'jizillaahi
nekku leen di way lottal yàlla wa bashir te bégalal alladina kafaroo ñi weddi loo leen di bégalee bi azabin alim mbugal mu metti uslubu taxakkum la balaaqiyan ñu leen di bégal ci mbugal te bégal ci xéewal la daan jëm kon loolu taxakkum la wa bashir alladina kafaru bi azabin alim mbugal mu metti moomu nag dañ ci gaaf ga da leen di laal dañ koy mos ci àdduna ëllëg yawmal qiyaamati mu gën a bon gën a yées am na ci mushrikoon yi nag am na xeeti kuréel yoo xam ne ñoom kóllëre ga yonentu si ñëw nag ñoom firiwuñ ca dara ña ngi koy sàmm ñooñu la borom bi wax ne ñooñ bàyyi leen seenu kóllëre ba àpp yi ngeen waxante woon jot gis nga lislaam ni mu fonkee kóllëre nga xam ne ki dul jullit boo fasanteeg moom kóllëre feeg maa ngi koy sàmm day farata ci yow nga sàmm kóllëre gi yow jullit waaye saa bu firee kóllëre gi nag nga sañ koo firi jàkkaarloo ak moom moo tax borom bi ne illa alladina mu settee ci wax ji xam nga wax na wax ju matale jëm ci mbooleem ñu yonentu fasaloon kóllëre waaye mu taxsiis matale googu settee mu taxsiis bil istisna ne illa alladina lu dul ña nga xam ne ahadtum kóllëre wante ngeen ak ñoom minal mushrikina ci way bokkaale ya summa topp lam yanqusuukum wàññi wuñ leen shay'an dara walam yudaahiru te komplo wuñ aleykum ci seen kaw ahadan kenn demuñ di komplo kenn pour dal ci seen kaw dimbali wuñ kenn ci seen kaw wàññi wuñ ci kóllëre ga dara ñooñu ñoom fa atimmu matal leen ilayhim jëmee ci ñoom ahadahum seen kóllëre ila muddatihim ba seenub diir ab ba ngeen joxante woon respect leen ko loolu mooy ragal yàlla kat te inna allaha naka yàlla yuhibbu dana bëgg dana fay gu rëy almuttaqina way ragal yàlla yi kon kóllëre yi aay bi di wala yi saar wi di firi mooy ña nga xam ne respecté wuñ lañ signé woon ak yonantu ña ngay war di dimbale noonu jullit ñi ci seen kaw ak di waaj ngir dal ci seen kaw waaye ña sàmm kóllëre ga matal ko ñooñu borom bi set na leen fii ne illa alladina ahadtum min al mushrikin ñooñu nga xam ne da ngeen a kóllërantoon ak ñoom summa topp gannaaw kóllërante ga lam yanqusuukum wàññi wuñ leen shay'an dara walam yudaahiru dimbali wuñ aleykum ci seen kaw ahadan kenn walam yudaahiru komplo wuñ di dimbalanteeg aleykum ci seen kaw ahadan kenn ñooñu lu yàlla wax ñoom fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim matal leen seen kóllëre ga ba àpp yi ngeen waxante woon jot inna allaha yuhibbul muttaqin aay bi jàngal nañu ne matal kóllëre ci ragal yàlla la bokk maanaam képp ko am ragal yàlla la muy wax ak ay nit di ko jëflanteeg ñoom moo xam ñooñu jullit lañ wala duñ jullit dafa war a doon lum gëm war a doon lum sàmm kem kàttanam ibnu abbas nee na ñii aaya bi di wax benn giir lañ ko bokkoon ci kinaana ñoom ñu sàmmoon seen kóllëre lañ te kóllëre ga continué na ba juróom-ñeenti weer ñoom moo tax borom bi jox digal yonent bi ak jullit ñi ne fa atimmu ilayhim ahdahum te noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante ak ñoom yàlla ne fa idan salaqa bu jeexee tàkk al ashhurul xurum weer yu ñu warmal yi in salaqatil ashhur mooy jeex nañ in mi ngi bàyyi ko salqu gi firi fees in silaq mooy ndawal gi woon ci biir der bi fees nañ der bi ba ndawal ga génn na kon in salaqal ashhuru mooy weer yi jaar nañ fi ba jeex nañ paase nañ lan mooy al ashhurul xurum ñeenti weer la ci biir at mi yu am warma joo xam ne yeneen weer yi amuñ ko loolu coobare yàlla la yàlla wa rabbuka yaxluqu ma yashaa wa yaxtaar mooy bind lu ko soob mooy tànn lu ko soob ci mbindeefam yépp moo tax mbindeef yu nekk rek am na lu yàlla tànn ci ñoom fukki weer ak ñaar yi ci at mi yàlla tànn na ci ñeenti weer tuddee leen al ashhurul xurum te lislaam fi la ko fekk jaahiliya ula arab yi fonkoon ñeenti weer yooyu warmal leen balu xeex métti métti bu jotee ñu wér seeni ngànnaay di ca moytu tooñ di ca moytu jalgati bu weeree jeexee nag ñu delluwaat ci lañ nekkoon seetlu nga bu baax donte nag ñoom daan nañ fo ci weer yi ndax léeg-léeg xeex fekk leen noonu gu tar wala jekku seeni noonu dañuy remplacer weer yi na mu leen neexee ñu ne weer wi weeruñu warmal la waaye comme mbir ni la demee dañ cee xeex tax buñ noppee fayee ko beneen weer tuddee ko an nasi
danañ ci ñëw. ñeenti weer yooyu nag mooy Dul Qaada maanaam weeru digg tabaski ak weeru tabaski ci boppam ak weeru tamxarit muy ñetti weer yooyu nga xam dañoo sësaloo ñaar yi ñooy jeexal at mi tamxarit ubbi at mu bees. ñeenteel ba mooy ban weeru rajab Dul Qaadatin Dul Xijjatin muharramu fa rajabul fardu shuhurun xurumu. rajab boobu nga xam ne moom fardu la maanaam lu wéet la dafa berut taqaloowul ak yeneen ñetti weer yi nga xam dañoo sësoo ñoom ñooy weer yu ñu warmal. yàlla wax ko ca inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum. lislaam nag bàyyee weer yooyu seen worma bal yokku leen worma doon weer yoo xam ne sax loo ci farlu ci jaamu yàlla am yiw ak ngëneel wu ëpp bu doon beneen weer bu dul ñoom waaye boo sàggnee ba jalgati ca tooñ ca it am fitnaak bàkkaar bu rëy rëy bu bokkul ak bu doon beneen weer bu dul ñoom. waaw moo tax yàlla ne kóllëre gi na yem ci ñeenti weer la waxoon fasiixu fil ardi arbaata ashhur ñamataloon nag wàññiwuñ kompulowuñ ci seen kaw ñooñ mottali leen seenu kóllëre ba mat waaye bu loolu jeexee al ashhurul xurum jeex faqtuloo rey leen al mushrikin fu ngeen fekk ab yéeféer na dee ci yéeféer yooyu nga xam ne ñoo signé woon ak yéen kóllëre ba noppi war leen di leen fexeel ak di complot di dimbale seeni noonu ci seen kaw ak di leen songu fu ngeen leen jekku nañ dee faqtulul mushrikin yan mushrikin mooy yéeféeri kóllëre war ak di xeex ak jullit ni ñooñu dañoo nekk ci daarul xarb. yéeféer yi nañuy jëflanteeg lislaam am na ci ñoo xam ne donte ay yéeféer lañ ci daaru silmi jàmm moo dox suñu digg ak ñoom jàmm la ñuy seq ak ñoom. ñi ne ci daarul xarb nag nga xam ñoom dañoo bañ jullit ñi rek ngir ay jullit lañ fu ñu leen jekkoo lor leen ñooñu it fu leen jullit ñi jekkoo rek faqtulul mushrikiina haysu wajadtumuuhum fu ngeen leen mën a fekk nañ dee. aay bi nag waxul ne toppal mboolem yéeféer yi ci àdduna yenn irhaabi yoon yii yàq ci kaw suuf di tooñ nit ñi di tooñ lislaam di song ku leen neex ngir ne alquran nee na faqtulul mushrikiina nañ dégg alquran te ñoom sax seenu irhaab yemaleetuñ ko ci ñu dul jullit waaye jullit ñi lañ ci gën a lor. irhaabi yoon yi nekk ay Maleek ay Libeek ay Nigeria ak Soudan lañ def Daesh def ko ca Iraq def ko ca Sham ay ñaawteef yu jéggi dayo yoo xam ne ñi ci gën a loru mooy jullit ñi daanaka lu ëpp juróom-ñeent fukki téeméer yu nekk rek irhaabi yu ne jullit ñi lañ ko lor. ay jàkk lañuy songu di rey ay jullit di màbbu ay dëkkuwaayu jullit di jihaad ci biir ay jullit di leen rey guddeeg bëccëg ne dañuy taxawal lislaam muy lu ñaaw lu bon loo xam ne ñàkk dégg diine wala boog tuddoo diine ngir yàq diine rek mooy li ko waral. ñenn ña gàtt xam-xam lool am ñu bëgg a yàq diine ci jaaree ci ñoom jox leen gànnaay gëmloo leen pas-pas yu yàqu yooyu bañ topp bakkani jullit ji di faat ñu dul jullit sax ci anam goo xam ne it jaaduwul ndax jotewuñu ak ñoom lenn. kon faqtulu rey leen al mushrikin yii muy wax mooy ñii firi kóllëre yi haysu wajadtumuhum fu ngeen leen mën a fekk. waquduhum jàpp leen bu ngeen leen jekkoo jàpp leen yeew waxsuruhum tëj leen téye leen benn barab bu leen may liberté fu leen neex dem. waqudu toog leen lahum ñeen leen kulla marsat ci bépp fugluwaay fu ngeen leen mën a rëbbi rek rëbbu leen fépp foo xam ne seenu yoon la xaar leen fa. fa in taaboo bu ñu tuubee nag wa aqaamoo ñu taxawal asalaata julli wa aatoo ñu joxe azakaata asaka fa xalloo feexal leen sabilahum seen yoon ña ngeen jàpp ñoom téye leen tëj leen mënuñoo dem mënuñoo dikk bés buñ tuubee tuub gu dëggu di tax bokk na ci màndargaam tuub gu dëggu màndargaam nekk ab julli dëgg-dëgg dañuy taxawal julli di joxe asaka bu boobaa fa xallu sabilahum feexal leen bàyyi leen ak seen xorriya ju mat fuñ bëgg a dem fuñ bëgg a dëkk te xam ne yàlla jéggal na leen ndax inna allaha ghafurun rahim. kon daal seeni noonu ngi noonu bëggoon ngeen jàmm ba signé ak ñoom war a wér ngànnaay di seq jàmm rek ñoom war nañ
di def ay pexe di leen songu di dimbale seeni noonu def leen ni ñoom ngeen firi kóllëre googu te waajal leen xeex ak ñoom bu ngeen leen jekkoo bu ngeen mënee ray leen bu ngeen mënee jàpp leen bu ngeen mënee tëj leen ba ñuy doon ay jullit ngeen door leen a féexal wayin ahadun ndeem kenn minal mushrikiina ci way bokkaale yi istajaaraka sàkku na laa làqu bu benn mushrik wala mbooloom mushrik ñëwee ci yow bëgg nga fat leen làq leen yàlla ne yonentu fa ajru nanga ko fat xatta yasmaa ba dana dégg kalaamallaahi waxi yàlla maanaam saa bu kenn ci yéeféer yi ñëwee fekk kóllëre ga jeex na nekkuñ ci al ashurul xurum waaye dafa ñëw rek ngir ne daa bëgg a jàmm daa bëgg a raw bëgg a déglu sab woote yàlla ne bu leen ne ab noon ñëw na de di jàppi rey wala di yeewu wala di tëj déedéet may leen ko jàmm ju mat bàyyi ko ci seen biir di jàng alquran muy dégg di julli di biral di jàng ca kaw muy dégg alquran jooju mën naa tooyal ab xolam mën naa taal lamp lislaam ci biir xolam mu doon jullit ni yéen loolu mooy wayin ahadun ndeem kenn minal mushrikiina istajaaraka sàkku na laa làqu fa ajru nanga ko fat làqu ko xataa yasmaa ba mu dégg kalaamallah loolu warteefu jullit la mbokkam ku dul jullit xaritu ku dul jullit dëkkandoo ku dul jullit koy maslaal te du jullit pexe moo def ba mu dégg kàddu yàlla ba mu xam dëgg lislaam lan lay woote yaa ngi koy dimbale ndax loolu moo koy tuubloo mooy tax mu am texe tey ak ëllëg waaye ku dul jullit loo ko bëgg lum la jege-jege ci mbokkoo ci xaritoo lu ngeen mën a ànd feek nekkul jullit rek dëgg-dëgg lu rëy nga koy xaar loo xam ne safaan la mbokk waru ko yéene mbokkam xarit waru ko yéene xaritam te mooy mbugulum yàlla ak texeedi gu sax ëllëg yowmal qiyaamati kon fa ajru xataa yasmaa kalaamallah loolu sas la de jullit ñi war a góorgóorlu ci kàddu yàlla dem fu ne alxuraan yi ñu war koo firi ci bépp làng bu nit di làkk ci kaw suuf war koo tàbbal ci bépp nopp képp ku mën a jàng mu war a yegg ci moom mu mën koo jàng jéem koo xam summa topp abliu nanga ko jotal ma'manahu ak kóoluteem daalika lu waral loolu mooy bi annahum naka ñoom xawmu nit lañ ñoo xam ne laa ya'lamuuna duñ xam ñu bari ci ñoom la leen bàyyi ci kéeféer ga mooy ñàkk xam amul kenn ku bëgg a góorgóorlu wala mu bëgg a sonn ngir jëm ca kërug safaan ba ëllëg kenn sonnul ngir texee di baraana ku nekk ci kéeféer tar ca yàgg ca lool wallahi ñàkk xam rek la summa abliu ma'manahu mooy lan mooy ba mu déggee kàddu yàlla bu fekkee loola doyut ko taxul mu tuub ma nga des ci kéeféeram bu mu tax nga ray ko bu mu tax nga defe ko dara bàyyi ko ba mu delluwaat fa mu jógee woon ci jàmm summa abliu jotle ko ba mu yeggaat ca ma'manahu foo xam ne dafay am sécurité benn jullit du ko lor daalika bi annahum qawmun laa ya'lamuun waaw mu mel ne nag kii jaaxle lu tax yàlla waxee nii lu tax mu digle firi kóllëre yi digle xeex yu metti yi ak ray yu metti yi ak fuglu leen fuglu gu metti gi ngir teg leen loxo yàlla ne waaw kayfa yakunu naka lay nekkee lil mushrikiina ñeel way bokkaali ahdun kóllëre inda allahi wa inda rasulihi fa yàlla ak yonentam ba yéeféer yooyu nga xam ne ay warkat lañ signé woon ngeen respecté wuñ dara ca tomb yi ngeen juba woon ak ñoom muy istifaamu inkaar naka lañuy amaatee kóllëre ci yàlla ak yonentam bi illa alladina xanaa ñu dul ña nga xam ne xaaxattum kóllëre wante ngeen ak ñoom indal masjidil xaram ca al masjidul xaram ca waa mag ay giir lañu woon ni ko mufassiru ni jàngale ñu bokk ci banu bakr ca sulxul xudaybiya ñoom dañoo dugg ci biir kóllëre ga ak waa mag moom la yàlla wax ne nañ matal kóllëre googu ak ñoom ndax ñoom it lam yanqusukum shay'an wa lam yudahiru alaykum ahada wàññiwuñ kóllëre ga komplo wuñ dimbali wuñ kenn ci seen kaw kon illa alladina ahadtum inda al masjid al haram sulxul xudaybiya bi yonentu signé waa màkk am na yeneen giri arab yu bari ñu dugg ci biir sulxu googu nuñ ci duggee ñenn ñi dañoo ànd ak waa Quraysh waa màkk ya ñenn ñi ànd ak jullit ñi moo tax ñëpp ne ci jàmm léegi ñi muy wax nag ñoo xam ne dañoo kóllëre wantoon ak jullit ñi ca al masjidul haram moom mooy waa màkk
ak mbooleem giir yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom dugg ci biir kóllëre googu kóllëre googu mooy tax waa Quraysh ak ñañ àndal duñ sañ a laal jullit ñi ak ñi ànd ak ñoom jullit ñi àndal duñ sañ a laal waa Quraysh ak ñi ànd ak ñoom man ca xaba yépp ne ci jàmm ba ñoom ñu firi kóllëre ga la ca topp ci moo tax yàlla ne illa alladina aahadtum inda al masjidil haram ñoom famastaqaamoo féeg ña ngay sax ci njub lakum ñeel leen fastaqimu sax leen ci ak njub lahum ñeel leen féeg ña ngay jubal rek jubal leen féeg waruñ leen firiwuñ kóllëre bu leen njëkk firi kóllëre yéen loolu mooy ragal yàlla te inna allaha yuhibbul muttaqin yàlla dafa bëgg di fay gu rëy way ragal yàlla yéefar yi nag wa in yadharu saa buñ jekkoo ba feeñ aleykum ci seen kaw bés bu ñu leen ëppee doole bés bu ñu leen jekkoo laa yarqubu duñu fooglu fiikum ci yéen illan benn kóllëre wala zimmatan du càggene benn kóllëre ba tey yurdunakum dañ leen di gërëm loo bi afwaayim ci seeni gémmiñ rek wa ta'ba tay bañ qulubuhum seen xol wa aksaruhum te ñu ëpp ci ñoom faasiquuna way génn ay topp lañ faasiquuna way génn ak topp lañ ñu yàqu ay jikko lañ maanaam ñoom nit lañ ñoo xam ne lu ñuy maslaa ak yéen ak di ko jàmmalante ak yéen rek mooy dañoo yëg seen bopp ak néew doole rek dafa am lu ñu leen ragalee rek moo tax dëggal leen seen bopp dëgëral leen seen bopp waajal leen seen bopp waaye bu ngeen sàgganee bañ jekku leen wa in yazharu aleykum laa yarqubu duñu fooglu fiikum duñ fooglu ci yéen illan benn kóllëre bu ñu mas a signé wala benn xaritoo gu mas a dox seen diggante genn mbokkoo gu leen takk dëkkandoo gu leen takk ñoom faaliwuñ dara wala zimmatan du caage ne kóllëre gu ngeen waxtaanee ba juboo ci it du leen tënk luñ leen mën a wax nag xam leen ne yurdunakum bi afwaahihim dañ leen di gërëmloo di leen kontaanloo bëgg leen a nax ci seen làmmiñ seeni gémmiñ waaye wa ta'ba qulubuhum seen xol aka bañ wa aksaruhum ñi ëpp ci ñoom faasiquuna way génn topp lañ lu tax ñu nuuru ci kéeféer noonu leen noonu gu tar gi mooy ishtaraw jëndee nañ bi ayaatillaahi samanan xalila njëggu tuuti fa saddoo ñu dëdduloo jaamu yàlla ya an sabilihi walis yoonu yàlla innahum naka ñoom sa dëgg-dëgg saa a bon na maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaloon di ko jëf alquran ji ni mu leree moos baat yi rek nit mbindeef lott na ci indi lu ni mel waxuma xam-xam bi ne ci biir waxuma lim lamboo ci ay mu'jizaat limi xabaar ci xabaar yu weesu yu kenn fekkewul yu kenn mënta xam ku dul borom bi xewal lépp limi xabaar ci lu ñëwagul te lu ñëw rek dëppoog ni mu ko waxee dara du ko dindi ñu gis loolu dégg loolu ba noppi wen ko gannaaw ngir lan dañ koo jëndee njëggu néew mooy seen intérêt àdduna yi ñuy xalaat ne bés bu ñu duggee ci diine ji danañ ñàkk suñu intérêt yi kon nañ jàpp ci suñu intérêt yi rek ishtaraw bi ayatillahi samanan qalila moo tax jullit boo xam ne mbir taxaw na ci sa kanam mu wóor leen ne lii sa diine gërëmu ko loo ca gis-gis sa njariñ ak loo ca mën a yaakaar ak loo ca mën a séentu waaye doonal ab jullit bul dugg ci biir ñii borom bi naan ishtaraw bi ayatillahi samanan qalila bu la ko dara jaral na la yàlla gënal lépp jiitalal sa diine ci njariñ yépp jëndi nañ aaya yàlla yi njëggu tuuti dundu àdduna gu néew fa saddoo ñu dëdduloo nit ña an sabilihi wari si yoonu yàlla innahum saa ma kaanu yaamaluun aka ñoo bon aka ñoo ñaaw jëf laa yarqubuuna duñ foglu fii mu'minin ci ko gëm yàlla illan kollëre wala zimmatan du càggene kollëre wa ulaayika te ñooñu hum ñoom almu'taduuna ñooy way jalgati ya illan wala zimma ñaar yëpp dañ koy firee kollëre waaye illu mooy loo xam ne ak jegeñaale ak mbokkoo moo xew seen diggante da ngeen a judd fekk ko fi wala ak dëkkandoo gu yàgg ba miinante lool ñoom duñ bàyyi xel loolu du tee buñ leen jekkoo rey leen buñ leen jekkoo fitnaal leen zimma nag mooy lu ngeen waxtaanee ba juboo ca mu doon kóllëre gu ngeen signé loolu it ñoom duñ ko faale buñ leen jekkoo rek ña nga ci seen kaw dootuñ leen wàcc ndax lan ay jalgatikat lañ wa ulaayika ñooñu hum al mu'taduun ak nuñ mën a mel nag bés buñ tuubee dugg ci lislaam day setal taq-taq yee jiitu woon yépp day dog mboolem la wees woon kon fa in taabu buñ tuubee
dugg ci diine yàlla ji wa aqaamoo ñu taxawal assalaata julli wa aatu ñuy joxe azakaata azaka fa ixwaanukum seeni mbokk lañ fi diin ñoom ak yéen a yem lahum ma lakum wa alayhim ma alaykum li leen war rek moo leen di war li leen ñeel leen yéen a yem seeni mbokk lañ ci diine borom bi ne woon nu fassilu ñi ngi tàqale al aayaati ay att yu doga ngi nii yàlla di leen ko digal ngeen war koo jëfee li qawmin ñeel nit ñoo xam ne ya'lamuun danañ xam nañ màggug seen borom xam ne alquran ji ci moom la bàyyee ko xam ne ay atteem rek ñoo jub ay waxam rek dëggu ñu tënku ca way naka soo ndéem firi nañ aymaanahum seen ngëñ ya min ba'di ahdihim ci gannaaw seenu kóllëre wa taanu ñu jam di ayibal fii diinikum ci seen diine jii di lislaam maanaam seen kóllëre yooyu nga xam ne bañ koy signé dañ ko doon feddali di ko dëgëral ba mu jaral leen di gëñ yeew ko ak ay ngëñ bés buñ ko firee di ayibal seen diine fa qaatilu na ngeen xeex boo xam ne ku ngeen jekku ray leen ayyimatal kufri njiiti kéefër innahum naka ñoom sa dëgg-dëgg laa ay maana déet ay ngëñ lahum di ñeel leen ñoom bu ñuy fasante kóllëre luñ mën a wax ngir nga gëm leen ngir nga dëgërlu doy loo la ñuy wax doonte dañuy gëñ dañ koy def am na ci nit ñi bu seen xaajo taxawee wala buñ bëggee mucc ci lor faaleetuñ yàlla sañ nañoo gëñ ci yàlla ca nam ngëñ gën a tare ci loo xam ne wóor na leen ne du dëgg bu dee lu ñuy weddi lu sax la bu dee lu ñu bëgg saxal lu dàqu la lu ñuy dige fasuñ ko yéene def luñ naan bàyyi nañ ko dooruñ ko defati bés buñ ko jekkoo tey def ko muy lu doy waar nag moo tax yàlla ne buñ fasante ngeen kóllëre yoo xam ne dañ koo dëgëral ci ay ngëñ ak nuñ ko fasee rek waaye firi nañ kóllëre que ña ngay ayibal seen diine xeex leen ak ñoom xitaal mooy xeex boo xam ne ku jekku da ngay rey ci rey la jëm fa qaatilu ayimmatal kufr innahum laa aymaana lahum la'allahum xëy na ñoom yantahuun danañ daytalu génn ci caaxaan yi nekk alaa tuqaatiluuna lu tee ngeen xeex ak xawman nit ñoo xam ne naka soo firi nañ aymaanahum seeni ngëñ wa hammu ñu yittewoo bi i'raaji rasul ci génnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñ nga xam ne la ngeen si ñëwoon ak ñoom ñu dëggal seen bopp ba gëñ ko teewul firi nañ ko ñooñu lu tey ngeen xeex ak ñoom bu xeex jotee ñooñ nga xam ne yittewoo nañ génnee yonent bi def lu ne ngir mu génn màkk te waxuma la màkk waaye buñ ko mënoon a génnee ci jasiratul arab génnee ko jasiratul arab yëpp buñ ko mënoon a génnee àdduna sax génnee ko àdduna wa hammu bi i'raaji rasul yittewoo nañ génnee yonentu te lan lañ bañee yonentu ba war koo génnee mooy diineem moo tax buñ mënoon dañuy génnee diine lislaam ci seen dëkk yi génnee ko ci seen suuf génnee ko ci àdduna yëpp te ñoom ñoo tooñ ndax ñoo njëkkee wahum bada'ukum ñoo leen njëkkee awwala marratin ca njëlbeenu yoon wa lu tey ngeen xeex ak ñii ataxshawnahum ndax da ngeen leen a bëgg a ragal kay dencal leen ko yàlla fallaahu yàlla axaqu moo gën a yeeyoo an taxshawhu ngeen ragal ko in kuntum mu'minina bu dee nekk ngeen di way gëm waaw bu dee jullit ngeen yàlla moo mat a ragal nit lépp lu mu am ci ragal na ko jagleel yàlla boroomam te xam ne yàlla rekk fi mat a ragal qaatiluhum xeex leen ngeen reyante ak ñoom bu ngeen ko defee yàlla dimbali leen yu'adhibhum dana mbugal leen allahu yàlla bi aydikum ci seen loxo yéen wa yu'zihim yàlla dana leen gàcceel wa yansurkum yàlla dana leen dimbali yéen jullit alayhim ci seen kaw kon qaatiloo jullit ñi lay waxal xeex leen ak hum yéefér ya bu ngeen xeexee ak ñoom yu'adhib dana mbugal allahu yàlla hum ñoom yéefér ya yàlla dana leen mbugal fu mu leen di mbugalee bi aydikum ci seeni loxo yéen jullit ñi ngeen jël ndam la te yàlla def lépp wa yu'zihim yàlla dana gàcceel yéefér ya wa yansurkum dana leen dimbale yéen jullit alayhim ci kaw yéefér ya
wa yashfi yàlla dana saafara seddal suduura qawmin dënni aw nit ñoo xam ne mu'miniina way gëm yàlla lañ wa yudhib dana demee xayda qulubihim naqar ak meru seen xol wa yatuubu dana nangu tuub allahu yàlla ala man yashaa ko soob wallahu yàlla alimun aji xam la xakimun te aji xarañ la bu leen ragal xeex leen ak ñoom te yaakaar ndimbalul yàlla mbugal leen ci seen loxo yéen yàlla gàcceel yéefare dimbali leen ci seen kaw yàlla saafara seen xol ngeen kontaan naqar wi woon ci xol yi jeex la woon ci ay njuum te yàlla jéggal leen lépp kon gis nga yiw yépp mu digge ci xeex ak yéefar yi di wane ngëneel li ne ci jihaad saa bu ko jullit bi taxawee ngir yàlla jihaad nag dafa métti xeex yombul rawat na yaay xeex ak noonu yu la ëpp ab lim ëpp lay ngànnaay ëpp la waajaay yow daal lenn nga leen ëppalee mooy ak gëm goo làmboo te ñoom nekkul fi ñoom gëm goo xam ne tax na doo ragal ko dul yàlla sa borom ray la ca xare beeg ñibbiwaat sa kër ñoo yem ci yow xare boo xam ne wóor na la ne doo ci perte ndax ixdal xusnayayni gañe say noon dàq leen jël seen alal maa nga dem wala ñu ray la nga dem aljana rek ixdal xusnayayni képp ngeen di xaar ci xare bi yéen jullit waaye bu ngeen bañee xeex nag am xasibtum ma ndax da ngeen a njortu an tutrakoo bayeef leen wala maa ya'lam te du xam-xamle allahu yàlla alladina jaahadoo ñay jihaad minkum ci yéen walam yattaqidoo te jàppuñ walijatan ay nit yu ñuy duganteel min dunillahi wala rasulihi wala almuminin bàyyi yàlla ak yonent bi ak way gëm yi wallahu yàlla xabirun aji dañ kumpala bi maa ci lépp loo xam ne taamaloon da ngeen ko jëf da ngeen yaakaar ne diini ci yomb na yomb ko toll ni da ngeen naan gëm nañ yàlla rek yàlla bàyyi leen ci seen bànneex bàyyi leen ci seen noflaay du ngeen jàkkaaroog seeni noon jihaad ngir taxawal diine déedéet bu doon loolu ku gëm ak ku gëmul ñëpp danañ ñëw ne gëm nañ yàlla moo tax mooy da ngeen njortu ñu bàyyi leen te yàlla xamut ñii jihaad yàlla xam na lépp waaye yoonal ci yéen jihaad ba ñi nangu ñu xam ne ñii ñoo nangu ñii ñoo gëm yàlla dëgg ñay tappaleeka làqu ak ñay bañ a jihaad yi ñu xam ne ñooña la neen moo ne ci ñoom walamma ya'lami llahu alladina jahadu minkum yàlla du xam-xamle ñii jihaad ci yéen jihaad joo xam ne dafa doon lu dëggu fi ñoom ba buñ bëggee xarit ak ku ñuy jëflante ku ñuy jaxasool mooy seeni mbokki jullit waaye walam yattaqisoo duñ jàpp min dunillahi wala rasulihi wala almuminin duñ jàpp bàyyi yàlla bàyyi yonent bi bàyyi jullit ñi dem di wuti walija bàyyi ko ci al wuluut wala ja tàbbi na yaliju walija mooy koo xam da ngay dugg ci biir ay mbiram di xam biiram muy dugg ci yow di xam sa biir ngeen xaritoo gu jaxasoo lool ba daanaka du ngeen nëbbante dara loolu jamonoy jihaad ak yéeféer boo xam ne ci daarul xarbi la nekk lu mel noonu warta am diggante mook jullit wallahu xabirum bi ma taamaluun maa kaana yellut warta nekk jaaduwut warta am lil mushrikiin ñeel way bokkaale yi an ya'muru ñuy dundal masajidallahi jàkka yàlla yi shaahidiina mbir mu ñuy way seede ala anfusihim seen bopp bil kufri ci ak kéefër aaya bi lu ko tax a wàcc dañuy wax ne benn mbooloo ci waa Quraysh ca ñañ jàppoon Badar Abbas ibnu Abdul Muttalib bokkoon ca dañoo toog beneen mbooloo ci saxaaba yonent bi ñëw ci ñoom di wax ak ñoom naan leen yéen bokkaale ak weddi gi ngeen nekkee lëndëm kéeféer gi Sayyidna Ali ibn Abi Talib di yedd bàyyi taxam al Abbas ibnu Abdul Muttalib ci bañ gi mu bañ a dugg ci lislaam des màkk ca kéeféer ga ba léegi yemut ca waaye di xeex ak yonent bi Sayyidna Ali di yedd Abbas naan ko yow budul dara Muhammad mi di sa doom di sa doomi mbokk ngay jóg di xeex ak moom dog nga mbokk gi yàq nga ko Abbas ne ko waaw yéen lu tax suñuy bon bon da ngeen tudd du ngeen tudd suñuy rafet rafet di ko nëbbu Sayyidna Ali ne ko yéen da ngeen am lu rafet ana lu rafet lu ngeen di tuddal mu ne ko ak lu mën a xew ñun ñoo nekk mag ñooy dundal al masjidul haram kaaba ga ñoo yor ay caabeem ñooy ubba ko ubbi ku fa ñëw di xaj ñoo lay jox ndox nga naan ñooy dalal gan ña kuñ bëgg a tooñ màkk it
wala kuñ fa jàpp ñooy fay pour ñu bàyyi ko yàlla wàccee maa kaana lil mushrikiin yellut wërta am lil mushrikiina ñeel way bokkaale yooyu an yaamuru ñuy dundal masajidallah maanaam xew-xew bee nag ak wàccuk aaya bi sore na waaye teewul aaya baa ngi tontu ci loolu tontu du forox bokk ci àtte yu dog yi saar wi indi mooy yéeféer yi amatuñ sañ-sañ di yilif masjidul haram naan ñoo koy dundal ak ñoo fay def lii ba noppi te xam ne ñoom ay yéeféer lañ dañoo weddi yonent bi yàlla bi shahidina ala anfusihim bil kufr te ñoom nañ yor kaaba gaag nañ def luñ man waaye la ñuy def yëpp jëfi neen rek la ulaayika ñooñu xabitat sippeeku na yàqu na amaalum seeni jëf waxum te ñoom xaaliduna way bel lañ fi naari ca safara seen jëf yooyu yëpp neen la ëllëg safara rek moo leen di xaar innama yaamuru naka dana dundal masajidallahi jàkka yàlla yi kan moo war dundal jàkka yi man amana billahi wal yawmil axir ku gëm yàlla gëm bés penc wa aqaama salaata muy taxawal julli wa aata zakata di joxe azaka walam yaxsha illa allah te ragalut kenn ku dul yàlla fa asa xëy na ulaayika ñooñu ay yakunu ñu nekk minal muhtadin ci way gindeeku yi ñu jub tey jubal jàkka yàlla yi daal ñi ko war a dundal mooy jaame yàlla yi nangul yàlla mu doon seen boroom ñu gëm yàlla gëm bés penc di taxawal julli di joxe asaka ragal yàlla ragaluñ ko dul moom moo tax bokk na ci màndargaam gëm yàlla dundal jàkk yonentu wax ca xadis ba ku ngeen gis mu fonk jàkk rek seedal leen ko imaan mu'min la ku gëm yàlla ngi noonu waaye kuy dundal jàkk it gannaaw gëm da koy dundal ci taxawal julli di rafetal digganteem ak boroomam julli mooy li koy jokk ci boroomam di ko ca delloo di ko fàttali jamono ju nekk di rafetal digganteem ak jaame yàlla yi di joxe asaka di jariñ jaame yàlla yi ak ragal mu jagleel ko yàlla boroomam moo tax ku dul julli wala ku dul joxe asaka ku màbbu dara ci ponk lislaam wala ku gëmul yàlla lu aju ci jàkk buñ ci dee wax moom daa war a noppi yoonam nekkut ci dundal jàkk yi nag tabax jàkk yi rafetal ko loolu baax na waaye dundal ko mooy taxawal fa jaamu yàlla taxawal fay julli taxawal fa jotaay xam-xam muy li taxoon a jóg jàkk nga xam ne ñi koy def ñoom la borom bi wax fii ne mooy jullit ñi ci gàttal ci jamono jooja waa Màkk daal mushrikuune ya amatuñ sañ-sañu di yilif kaaba ga di def dara jullit ñi gëm yàlla gëm bés penc di jëfee ndigal yàlla ñoom ñoo war a dundal kaaba gi yàlla di tontu waxi waa Màkk yooyu doon wax naan ñoo yilif kaaba geeg ñooy jox ndox ñi fii ñëw di dalal gan ñi di leen berndel muy leen ajaaltum ndax da ngeen di def siqaayatal xaaj nandal aji xaj di may ndox ñi xaj wa imaaratal masjidil xaram ak di dundal al masjidil xaram di ubbee ko ub di bale di setal loolu moom ngeen bëgg a yemale def ko kaman niki koo xam ne amana billahi wal yawmil axir ku gëm yàlla gëm bés penc masjidul xaram màgg na de waaye war may doomu aadama moo gën a màgg war may al masjidul xaram gën a màgg war may jàkk yépp moo tax doomu aadama bi gëm yàlla gëm bés penc di jihaat ci yoonu yàlla kooku wàccuwaayam ak tolluwaayam yemul ak mukk nga toog ne yaay dundal néegu bi yàlla bi te la yàlla digle defoo ci dara te sax gëmoo yàlla wuyu woo woote bi yàlla moo tax muy leen ajaaltum siqaayatal xaaji wa imaaratal masjidil xaraami kaman amana billahi wal yawmil axir wa jaahada muy jihaad fi sabilillah laa yastawoon duñu yemoo de ñii ku leen bëgg a yemale it yemuñu laa yastawoona duñu yemoo indallahi fa yàlla wallahu yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ña alzaalimiina ña di way tooñ mushrikuuna yeeg muminuun yi yemuñ te duñ masa yem ñii gëm yàlla ak bés penc di jihaad seen jëf bokkewul ak mukk jëfi ka toog wedd yàlla ne day dundal néegub yàlla alladina amanu ñi gëm yàlla wa haajaroo gàddaay ngir yàlla wa jaahadoo ñu jihaad fi sabilillahi ci yoonu yàlla jihaad bi amwaalihim ci seeni alal wa anfusihim ak seeni bakkan ñooñu a'zamu ñoo gën a màgg daraja
indallahi fa yàlla ulaayika te ñooñu hum ñoom dong alfaayisuuna ñooy way texe yi kon ku bëgg darajaam yëkkati ko fa yàlla buntu baa ngi imaan la ak hijratu ak jihaad bil amwaali wal anfus moo tax yàlla ne ñi gëm gàddaay di jihaad ci yoonu yàlla ci seen alal ak seen bakkan ñooñu ñoo gën a màgg fa yàlla daraja képp ku dul ñoom a'zamu darajatan indallahi kenn mënut leen a ëpp daraja fa yàlla bu texe jotee ñoom ñooy way texe yi wa ulaayika humul faa'izuun bokk na ci seen texe yu bashirum daf leen di bégal rabbuhum borom seen bi rahmatin ci yërmande minhu ju tukkee ci moom wa ridwaanin ak ngërëm lu tukkee ci moom wa jannaatin ak aljanna ju tukkee ci moom lahum ñeel leen fiihaa nekk na ca aljanna ya naimun xéewal goo xam ne muqiimun aji sax la xaalidiina way bél lañ fiihaa ca aljanna xéewalam yu sax ya abadan ba faw inna allaha nekk yàlla indahu nekk na fa moom ajrun azim yool bu màgg fay gu màgg kon ñi am iman te mooy gëm yàlla bokk ci jullit bu ne war a sonne fexe ba pas-pasam doon lu set lu leer gëm yàlla am dëggu mu bañ cee rax daraay bokkaale gëm yàlla am dëgër bañ a doyadi gëm yàlla am sax bañ a déng ka sikki sàkk waaye gàddaay mboolem safaan yi jëm ci yu baax yi di dundal diineem di jihaad ci yoonu yàlla di joxe alalam di joxe bakkanam saa bu ko laajee loolu jullit bu ne war na cee góorgóorlu te xam ne bu ca nekkee rek waratu la nangu kenn ku ko gën a yëkkati ko daraja fa yàlla ndax bu ko defee rek ma ngay weddi yàlla waaye na dal xelit ci texe goo xam ne borom baa ngi ko koy dig mbégte moo xam ne borom bi mi ngi ko koy bégal ci raxmaam ci ridwaanam ci jannaat ak xéewal ya fa nekk te loolu amul lu ko gën a rëy fa yàlla yàlla ñu ko yàlla defal dundal jàkk yi nag ci tabax ko taaral ko maanaam dundal jàkk day ñaari xeet dafa am xessiya loo xam ne lu ñuy gis la di làmb di ko daj di xool di ko gis mooy tabax jàkk yi lu baax la yaatal jàkk yi taaral leen taal làmp yi climatisé waaye dundal ak maanawiya mooy di fa julli di fa tudd yàlla di fa jàng alquran di fa jàng ka jàngale xam-xam